di xeex ci école yi école français bi jëkk a taxaw ci Sénégal mooy école des otages muy école bu ñu defoon ca Ndar di fa yóbbu doomi buur yi ak doomi sëriñ si ñu fay jàngi français par force loolu xam ngeen ne bañ koy def bëggoon a duutal làmmiñu français ci réew mi lañ ci jublu woon te loola am na léegi sax na ñu wëlbatiku di xeex daara yi ci ay école yu ñuy tudde am na école bu ñu tudde la médersa jàngum l'islam te fekk la ko tax a jóg ci dëgg-dëgg mooy fay njàngaleeb l'islam ba faw ñu teg ca ay génne ay arrêté yoo xam ne day xatal daara yi du ko bundu xatal mu ngoog di xatal heure yi nga xam ne moom la daara yi di jàngale di bundu xatal sëriñ daara yi di leen xoqatal pour ñu daw bàyyi njàngaleeb alquran ba àggoon ci wax ni génne arrêté buy wax ne bu école français tàmbalee te jàngale benn daara amatul droit jàngale alquran foofu fépp xeex nañ fi daara xeex nañ fi alquran waaye alquran nekk vainqueur gagné ñuy xeex ak moom ba 1960 ñu yaakaaroon ne ginnaaw am nañu indépendance xeex bi jeex na waaye ñu waaj daal di jóg daal di songaat daara yi ci beneen xeetu xeexin ay guerre froide daal di jëfandikoo média yi jëfandikoo art jëfandikoo ay film ak ay musalsalaat fàttewu leen film njàngaan fàttewu leen ay théâtre yoo xam ne ñu ngi koy def démb ba tey di ci xeex ak di ci saboté sëriñ daara yi ak dong yi jàngale ak di tuumaal sëriñ daara yi ay tuuma yoo xam ne ci ñuy jàngale nasaraan ca ñoom la gën a bari ak yu ko yées ñu teg ci seen tànk waaye ci sëriñ daara yi ku ci def benn tërëf lu mu ndaw ndaw ñu yëkkati ko ëcc ko ba àggale ko fu mu àggul loolu lépp ngir xeex alquran waaye mbokki jullit yi xeex yooyu yëpp teewul alquran génn gañe di gën di am doole di gën di tas ci biir adduna bi ak ci biir Sénégal te itam bi ñu ñëwee ba ci 3e millénaire ñuy beesalaat xeex bu bees fekk nga fexe ba am conférence su Iba Der Thiam bi mu def jëmale ko ci xeex yi tubaab yi di xeex islam def na ci conférence bu am solo ci at yi passé ne ko ñëpp wut te déglu ko bu baax waaye 3e millénaire ñu gis ne léegi rajo FM yi yokku nañu télévision yi yekku nañu ay groupe yoo xam ne dañuy wax ne dañuy défendre droit de l'enfant daal di juddu ay convention yu bees daal di juddu loolu lépp ngir xeex alquran waaye mbooleem xeex yooyu la ko tàmbalee ci xeex bu njëkk ba Abdullah ibn Mas'ud cewtu Kaaba ga ba ci xeexi ren yi nga xam ne 2013 la fu ñu mos a song ak alquran gagné na bi nga xamee ne bii ci bi ñuy bëgg a jeexal 20e siècle te ñu jóg gemb UNICEF daal di koy songloo daara yi ba ñépp ñi nga xam ne alquran itteel na leen tiit dañoo gis ne la ca bàyyi ko may daara yi dañoo gën a multiplier wu ci biir Sénégal nit ñi gën a won gannaaw njàngum nasaraan gën a jëm ci njàngum alquran léegi nag ay feem yu bees moo xew feem yu bees yi mooy lan mooy daara ji xeex nañ ko fu ne mënuñu ci dara nan ko fekk fa mu ne fexe ba turu daara ne fa te jëmmi daara ak ruuga ak du fa nekkati loolu nag il faut nu teel cee bàyyi xel léegi sooy boo nu xam ne daara yi jógal nañ ko jógal yu bees pour xeex ko xeex bu bees nun sëriñ daara yi itam il faut nu bàyyi ci xel il faut itam nu soppi mentalité ak xalaatin yi man rafetluwuma jàppuma ni dafa am ay mbir yoo xam ne gouvernement bi dañ koo moom ñu dem di leen ko ñaani rawatina baatu nañ ñu reconnaître lu tax ñuy xaar bañ di ñu reconnaître ñoom ñu ñuy reconnaître ñoom nun ñan ñoo fi jiitu kañ la français bi teg tànkam ci Sénégal bi mu ñëwee comme fi fekk français bi muy ñëw Sénégal di indi la langue française ndax fekku fi daaree alquran yi aha kay ci at yële passé bi ma déggee ne ordinateur am na ma fexe ma bëgg informatiser suñu liggéey ci wàllu njàngum alquran ca daara ja damaa dem ci benn maison informatique waxante ak directeur ba ne ko dama bëgg nga jaay ma ñaari ordinateur kese te jëndal ma programme mu arabe defal ma formation ñetti nit ba ñu mën ko manipuler ndax sama daara ji dama ko bëgg informatiser booba primature sax amaguñu internet ba nga xamee ne bi ñu ngay dugg ci liggéey ba mu sori ordinateur booba bareegu fi ñaari ordinateur yi dugg ñu ne ma boo bëggee mu yomb da nga koy wax gouvernement bi ndaxte ñoom comme que yow daara nga yor mën nañ laa defal exonération ba du cher koo xam ne kii ku baax la ku gëm diina ku bëgg l'islam ci gouvernement bi di ministre ma téléphoné ko ne man musuma taxaw ci kër ministre musuma faa dem dama ko ne noo bokk daara ne ko dama am ñaari ordinateur yu jëm daara ji reconnaître
sama xol bi tàng jër daara ju Alaaji Abdou Aziz Sy génn ndax reconnaître nañ ko ci Sénégal loolu doy aw xas gouvernement boobu ak bu mu mën a doon toog fii nag naan nanu gouvernement bi reconnaître toog fii jàpp ne gouvernement bi mooy suñu buur moonu moom fu ko neex jaaraleenu loolu lañu war a génn ci bopp yi. am na ci kilifa yu baax yu fi jël kàddu ku wax na gouvernement du dara lu dul nun mbooloo mi noo moom réew mi noo àndandoo tànn diw ak diw ak diw ne ko jiiteel nu suñu alal noo ko moom bu nu àndee ñun ñëpp ne ko alal ji nangam ji lan bëgg mu jëm ci daara yi loolu suñu xàq noo ko moom waaw waxin leer na rafet na jub na waaye nañ ñu reconnaître nañ ñu li ñu la il faut nu bàyyi xel nii dañu nuy xeex suñu fabee suñu bopp jébbal ñu nuy xeex su boobaa xeex bi day gën a metti ci suñu kaw te sama borom yàlla aar na alquran ba tax aajowul ragal waaye man li ma ragal mooy suñu bopp li ma ragal ci suñu bopp nag mooy ak bëgg adduna ak ñàkk a doyloo yàlla ak bëgg adduna ak ñàkk a doyloo yàlla ak yàkkamti jàngal ko alquran day gëm ne sama borom yàlla mooy rug payam moo koy fay mbokk moo mee nga xam ne moo taxawoon naa ma ndax exonération bi nga bëgg ndax sa daara ji ndax ko reconnaître nañ ko falaa coupé téléphone ba yàlla dimbali ma bañ ca tegee lu mat nangami at mu dégg ne Fass Touré daara ji dañoo développé ci wàllu informatique ba mu yéem ko musal aw dàllam ñëw di ma seet si ma jox ko programme basique boo xam ne man maa ko bind ci arabe ci Visual Basic muy gérer daara ji muy xool di xool ba mu yàgg mu ne ku la bindal programme yi foo ko jëlee France Belgique Amérique ma ne ko lii maa ko bind fii ci daara ji te fekk na fa ci ay ordinateur loo xam ne fi ma toog moom ci sama salle ci laa ko dugal ci benn réseau